أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبن مسهور ابن وجاء ابن السلام قن البلاء ودر عين وكلام وبالبصارات وبالسرور عند مواتنا وفي النسور للمنتقى معجزات لا يبارسها إلى السقي تريد لا يرى نعمة ورضي الله عن عبد الكريم شيخنا خادم الرسول وسيلتنا وملجئنا وقدوتنا في الدنيا والأخرى mbokki internet yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di sant bu baax sunu borom ci tawféex ji nga xam ne defal nañu ko ñu fekkee waat màggal gi nga xam ne mooy nisfu Saabaan mooy màggaluk borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahima Faty mu mel ni ñu ngi nii nag toog ak Serigne Saliou Gom di doomi si Abdou Salam Gom di sëtub Seydina Omar Gom ma fekk woon Serigne bi gànnaar bokkoon ci kàngami borom Daarul Muxti yi bokkoon ci jàmbaaram yi féete woon Daaru Salaam njaakaan xam ngeen ne bu nu waxee Seydina Omar Gom xel mënta jóg ci borom Daarul Muxti ndax niñ demee woon doonoon ab taalibeem waaye doonoon jàmbaaram ji borom Daarul Muxti bàyyi woon xel lool daa ko diglu daa ko digal ci lu baree bari mu daa ko defee nam ko bëggee Serigne Saliou la ñu toogal nii di ko siyaare di siyaar mboolem njabootu Cheikh Abdou Salam nag amale ko Seydina Omar mi nga xam ne moom it sunu buntu la ak Cheikh Fallou ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Salam gépp sëñ Saliou dañ lay bàyyi kàddu gi rek nga nuyoo ak bokk internet yi yaa ngi en direct ma Mafaatihul Bichri TV télévision bi nga xam ne international la ma tudde ko mbégum télé yi àdduna bépp di ko bàyyi xel ci lu yëngu ci yoon wi liggéey bii rek sëñ Mountakha joxoon digal Baye Fall yi ku xool ci internet bi xam ne Bichri def na ci liggéey bu rafet def na ci liggéey bu rëy loolu mooy wane ne kon moom ku yëngu ci yoonu murid rek mu wuy si la màggalu borom Daarul Muxti gii itam ku ne xam ne ren ku koy topp ci plateforme yi di nga gis ne Bichri kenn demul mu des gàcce ngàllaama kon yaa ngi direct Bichri àdduna bépp di la topp ñu di la jox rek kaddu gi di la jox sa wàccuwaay di la bàyyi nga nuyoo ak bokki internet yi ñu sekk waxtaan wu gàtt rek lépp rek ci tawféexi borom Daarul Muxti ci bisu nisfu Saabaan bi sëñ Saliou bismillah auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim inna alhamdulillahi nasta'iinu billah wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaa'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi dawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw ba ñu ñaanalee Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér naka noonu la ñu ñaanal bu baax suñu buntu ki Serigne Touba Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo fi toogee ki tayib Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahim gépp waaye di nuyu ak a siyaare ka ñaanal bu baax suñu buntu ki Serigne bi ci njabootuk Serigne Abdou Salam Gom gépp muy Serigne Seydina Omar mi nga xam ne moo fi nekkal tey Serigne Abdou Salam waaye moo fi nekkal tey Seydina Omar ak mboolem njabootu Serigne Abdou Salam Gom gépp di nuyu waa Bichri TV di kontaan bu baax itam seen ab liggéey ak seen ab taxawaay ci yoon wi ndax ne ko Serigne Omar waxee rek lépp loo xam ne lu intérêt yoonu murit la wala luy yokk yoonu murit la wala luy yaatal njàngaleem Serigne Touba boo xoolee Bichri TV xam ne kenn mënu leen ci fànn yëpp ci getaay yëpp kon Serigne Omar maa ngi lay ziyaare bu baax di ziyaare mboolem ñi nga àndal di leen tatagal bu baax itam di leen dalal ci bis bii nga xam ne mooy bisu nisfu Saabaan te ñu bokk ko ñoom murit yëpp ñun ñëpp ñu bokk muy mbégte moo xam ne murit yëpp a ko bokk kon ñu ngi lay ci ziyaare bu baax di leen jaajëfal di rafetlu seen taxawaay kon bismillah. jërëjëf Serigne Saliou ci kaddu yi ak nuyoo bu dal bu tey boobu di siyaare mboolem Daaru Salaam njaakaar nag ak mboolem njabootu Seydina Omar waaye mboolem buntu kërub Cheikh Abdou Salam mu mel ni rek xam naa lii nii njëkk a tàbbi rek mooy màggal gi nga xam ne mooy nisfu Saabaan te borom Daarul Muxti wuy ji ci woon Serigne Touba Ndar nu gis ne saa bu dellu see ñu di ko ànd ak Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mii di xalifa ak borom Daarul Muxti ak njabootam gépp di ko ñaanal mu yàgg fi te moo ci lu yéeneem ñu doon laaj rek yëg-yëg bi nga xam ne am ngeen ko ci bis bi waaye pas-pas bi ngeen ñëwee ndax bis bi buy waaj day mel ni am na mbooleem ku aju ci Daarul Muxti nu muy waaja bis bi loolu itam ñu bëggoon nga dimbalee ko bokk internet yi topp ba ñu xam ne màggalu Daarul Muxti kat waxuma la sax nag dëkk bi Daarul Muxti waaye mbooleem seex si aju ci kër borom Daarul Muxti te nekk ay jàmbaar am na noonu koy waaje Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Omar ñu ngi kontaan bu baax nag ci laaj yooyu nga ñu laaj ndax day lu am solo màggal gi nag waajtaay wi ak taxawaay bi ak buñ egsi ci bis bi lu ki nekk daa am wàllu boppam waaye laata màggal gi nag Cheikh Ibrahim moo am wàllu boppam bu mu bokkut ak kenn ba pare ndax ko xam Serigne Touba ak jëmmam na mu toll ak dayoom yaakaar naa yoonu murid yëpp fi mu toll ñu kenn ku nekk la ngay puukare woog la ngay damoo
mooy Serigne Touba defal na ma nangam te képp koo jéggi ne Serigne Touba ko defar rek laataa mu ñëw Serigne Touba am na lu mu gërëmutoon ci boppam ba mu ñëw Serigne bi defar ko waaye borom Daarul Muxti mi nga xam ne moo waral bis bi tey Serigne bee ko jàngal yar ko jàngal ak yar nag dafa am loo xam ne lu tuuti benn sew-sew bi ci nekk mooy lu nekk Serigne borom Daarul Muxti rek Serigne Touba ko ci def ndax keroog ba ñuy miraas Mame Mor Anta Sali wax gi Serigne bi waxoon biir na ci leer na ci ñëpp dégg nañ ko mooy cerno du doon du ma doon moom cerno la féetewoo waaye cerno yi Serigne bi la féetewoo yàlla suñ borom dogal lépp lu nekk ci Serigne borom Daarul Muxti Serigne Touba def ko ci masa tàqale ko moom ci waxtaw ndaw ba ci waxtaw mag Serigne bi ko bindal boppam wax na it borom Daarul Muxti mooy sama loxol ndeyjoor te ku ne xam na ne nit ku nekk ci àdduna sa loxol ndeyjoor moom nga gën a jekku ci la nga gën a bëgg lépp looy sàkku sax boo sañoon sa ndeyjoor a koy jiitu yàlla dogal itam muy koo xam ne nii digganteem ak Serigne Touba dimension bi dafa sori dafa kawe lool Serigne bi dem ci géej gi bàyyi koog dongo yi ak njaboot gi ak seex si ñëpp di so ci borom Daarul Muxti kon nag bis boobu di yàlla dogal bisub dem nga ji bis bu tiis di bis bu metti di bis bu doy waar di bis bu tuuraanke boo xamante ne nii nettale gi sax dana wëral jógu xol ndax ku xam murit yi xam fi ñu toll ci Serigne Touba waaye loolu damay wax ne du murit donc maanaam dem gi Serigne Touba dem ak ni ñu ko exilé ak ni ñu ko génnee bu ñu koy nettali ab yéefar sax yéefar boobu war naa mën a amul yëg-yëg bu mu yëg ci xolam ci Serigne Touba ak ku ñeemantu gum ci am waaye nag ku mel noonu buy dem ba yàlla dogal mu war a dellu si ku ne xam na ni bis boobu nag mu war a dagee ak Serigne Touba beneen bisi la ndax convocation la damay faral di wax ne homme politique yi ñuy gis ci réew mi képp kuñ ci woo ku nekk boo amee popularité bu nekk sa ginnaaw muy askanu Sénégal da nga leen di woo ñëpp gën taxaw la waaye Serigne Touba bu muy génn dem ku yàlla ak rasulullahi amatoon ko taxawu waaye ñoo ñaa doyoon sëkk ba muy dem ba ni mu dellusee lu nekk jànkontal na ko lu nekk daj na ko waaye keroog bi yàlla suñu borom dogalee mu nattu yi mat tukki bi mat lépp mat ba yàlla dogal mu war a nattu yi jeex ba mu war a dellu si ñibbi si Sénégal te wax na iccaxar rujuhi ila qawmi shahadatana wala tak fi naa yow ma jamxil xalqi niiraana loolu kat yàlla def na ba nga xam ne tey bis bii fi mu toll nii waxuma la murit waaye mboolem umma islamique bi bépp ak ku jutam murit sax ci dëkk Sénégal war nga di ko màggal ndax iccaxar rujuhi ila qawmi dafa doy waar nga xam ne maanaam du ne murit bi rek na texe du ne murit bi rek na mucc du ne jullit bi rek na ngam waaye askanam lay waxal askan wi nag kenn génnu ci murit bi génnu ci tigaan bi génnu ci xaadir bi génnu ci catholique bi la maam mbindaafoon mu yàlla bind rek génnoo ci yaa ngi ci biir waaye kon bu ñëwee ba war a dajeek rakkam ju baax ja nga xam ne moom la bàyyi woon liggéeyam bi muy si Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti maanaam bis boobu di bisu mbégte di bis boo xamante ne ndamul lislaam la di bis boo xamante ne mooy yëkkatikuk lislaam la alquran waxoon ca yonent bi keroog ba muy dugg def fatxu Makka waxul jaaxal xaqu wa shahuqal batila innal batila kaana shahuqa loolu dafa delluwaat ci bis bii mooy dëgg yëkkatiku na ay neen jëm na kaw suuf te ba faw day jëm suuf keroog ba Serigne Touba ñibbisee ba fii may waxe ak yow l'islam dafa ëpp doole ci Sénégal lu dul l'islam kon loolu la muy tegtale te di ko tegtale bu baax moo di kon sëriñ bi demalutoon murit yi waaye Sénégal gépp la jamaloon waaye jullit yëpp la jamaloon waaye adduna bi bépp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moom la Serigne Touba jamaloon kon nag bu ñëwee war a sëriñ borom Daarul Muxti war koo rendre compte ndax kat daf koo dénkoon waaye bi mu ñëwee ku dénkaane ku nekk boo ñëwee war ngaa laaj sa dénkaane nu mu meloon nu ko yoree ak lu ca manqué lu ca am lu ci amul yàlla suñu borom dogal bis boobu mu war a dagee ak moom tey jii di bisu nisfu saxbaan di fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu kon ñu di ko dagee di ko màggal Serigne Cheikh Mamadou Fadal ko ne xam ne ni bis bi bisub wàccub liggéeyub Cheikh Ibrahim lan doon màggal waaye keroog bi Cheikh Mamadou Moustapha woote jumaa ji ba liggéey bi egsi Serigne Fallou bi màggal gi tasee ak wuutum xeer yi maanaam ki la Cheikh Mamadou Fadal waxee Cheikh Mamadou si Mudu Aw Balla mu baax ma
ñu jël bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba dage woon ak Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti ñu di ko màggal. kon bis boobu su ëgsee waajtaay wi warees kuy waajalal maam Cerno nag war ngaa waajal ki shariatu ak aqiqa ndax ku ne xam ne loolu la làmb woon te la tegoon tànkam. ñun waa kër Serigne Abdou Salaam nag di waa kër Seydina Omar ñu am ci cër boo xam ne wax dëgg fa suñ borom cër la boo xam ne cër bu ñu neex la ndax kat ku nekk ci yoon wi am na ku la Serigne Touba booleel am na fu la Serigne Touba cëralee waaye ñun nag suñu cër ki Serigne Touba borom Daaru Muxti la ndax Seydina Omar mi nga xam ne moo meññ Serigne Abdou Salaam keroog bi mu jébbaloo ci Serigne Touba ci Mbàkke Bari ba bi Serigne bi dellu siwaat kenn gisut ko fu mu génne borom Daaru Muxti ba mu jébbaloo ci Serigne Touba Mbàkke Bari ba Serigne bi dem ci géej gi bàyyi ko maam Cerno mu bokk ci ñi doon sancale borom Daaru Muxti sanc Serigne Touba yi ndax kat Serigne Omar borom Daaru Muxti Serigne sanc ba Serigne Touba njëkk a dëkkee ba bi mu mujj dëkkee fu Serigne Touba mas a sanc rek nag dëkk rek borom Daaru Muxti ko sanc te fu mu mas a sanc rek moom mag ñi ko Serigne Touba boole loon la àndaloon suñu jàmbar jooje bokkoon ca suñu borom defal ko tawfiix mu bokkoon ci mag ñooñu àndoon ak Serigne borom Daaru Muxti ci liggéey yooyu bi Serigne bi dellu see itam laa gaatu ko mu bokk ci mag ñi ba rafaataloon Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti mu def ci moom la war a def ci moom lépp ba lépp mat ci moom kon nag bu bisu borom Daaru Muxti bis dee ko waaj ñun njaboot googu danañ ci am benn taxawaay bi ñu ci am kat moo des na ko waaj ci njàngum alquran des na ko waaj ci njàngum xasida des na ko waaj ci bernde waaye des na ko waaj ci yaatal njàngaleem Serigne Touba waaye des na ko waaj ci yaatal liggéey yëpp borom Daaru Muxti te mooy lii ngeen ñu fekk tey. jërëjëf sëñ Saliou day mel ni lépp mat na li ma bëggoon sax a dugg nga ci muy diggante sëñ Omar ak borom Daaru Muxti diggante sëñ Omar ak Cheikh Amadou Bamba loolu moom firndewu na li ci des rek mooy seen kóllëre ak borom Daaru Muxti ba ci njabootam ndax gis nañ daluwaay yi gis nañ nekkin wi gis nañ cër bi leen Daaru Muxti jox ak pas-pas bi ak pëstéef ji te dara waralu ko dul dëgg-dëgg yi jàppinu sëñ Omar digganteem ak sëñ Touba waaye dëgg-dëgg yi jàppinu sëñ Omar digganteem ak borom Daaru Muxti xanaa li ñuy tëjee rek nga xam ne ci benn minute jàpp ñaari minute muy sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne mooy sa wayjur waaye sa sëriñ la. jërëjëf Serigne Omar Serigne Abdou Salaam dafa gimmi ci keppaaru borom Daaru Muxti ndax buñ fàttale ne kon wayjuram da ko bàyyi ci ñaari weer képp ci àdduna mu jàngi ba ñëw yàlla suñ borom dogal mu ne dann borom Daaru Muxti wax na ne keroog bu ñu sañ ci koso sàqi borom Daaru Muxti sàqi fukkam yooyu mu daan defarlu nga xam ne nee na boo ko dandaawoon ab dëkk nga koy foog loolu day tegtale njàmbaar borom Daaru Muxti nee na boobu dañ daan dem ba tollu ak garab ba tollu sëb sëkkim waxambaane nga dagg ko yenn ko yóbbu loolu la ñuy samp tuj ci sàq yi nga xam ne mag ñi dañoo yàgg liggéey liñ am lépp dañ ko liggéey sëñ Abdou Salaam nekk ci loolu ba noppee gis borom Daaru Muxti daal di wëlbati ko topp si taaw bu baax ba Cheikh Mouhamadou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla ànd ak moom sëñ Abdou Salaam bi muy ñëw fii di taxaw si màggal gi boobu ay cere lañ doon defar ak i baraay nga xam ne boobu Daaru Muxti demewut nii boobu boo egsee fii bala ngay egsi yoon wi ñoom ci ñenn ñi nga xam ne nii amuñu woon ay waruwaay yu sori yenn ci ay taalibe yooyu dañ doon ko dox ñenn ñi di takk ay sareet ñuy jànkoonteeg lu ne ngir fekke si woote bi yàlla dogal sëriñ Abdou Salaam doonoon ci amoon ci pëstéef boo xam ne ràññeeku goo xam ne mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp xame nañ ko maa ngi fàttale ko sëriñ Baye Cheikh Khady mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo bu yàggul keroog bi nga xam ne yàlla suñu borom dogal na jox na ko wata daf ne sëriñ Abdou Salaam yi ci njëkk a dugg sëriñ Abdou Salaam moo ci njëkk a dugg te loolu fu ko Daaru Muxti tegoon la waaye sëriñ ko Mbàkke Astulo keroog bi nga xam ne suñu borom jox nga këram gi ci Sicap Bourguiba daf ne sëriñ Abdou Salaam ki njëkk a teg ab tànkam waaye loolee nag mu ngi delluwaat ci Cheikh Mouhamadou Awa Balla dafa jàppoon ci loxoom jàpp ci loxoom sëriñ Abdou Salaam ne ko yow mal xiyaamatul akbar ëllëg kii sëriñ Abdou Salaam yow laa koy laaj daal ne ko wax ne dem cerno koso bu jafee la ko tudde woon bu jafee daal di woo sëriñ koso kon bu jafee waaw kon bu yàlla suñu borom dogalee njabootam sëriñ Abdou Salaam dem bàyyi fi njaboot googu foofu rek la doon war a teg seen tànk waaye nag loolu des ciy profité sant bu baax sëriñ Bassirou Anta Niang mii nga xam ne moo fi nekkal tey Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti mboolem liggéey yi nga xam ne tey naal na ko ci Daaru Muxti yëpp bu ci nekk rek daf koy ànd ak ñun ci gën gaa rafetu anamin ci gën gaa rafet ab diggante sëriñ akub taalibe cër ba mu ñu ci war a cëral ci buntu kër sëriñ Abdou Salaam mat na sëkk ci wàll yëpp loole nag
sunu jàmbaar gi sëriñ Abdou Salaam ak Seydina Omar ñoo ko taxawee. ndax kat foofu dinaa fi wax tuuti tënku ko ci benn ñaari seconde ñetti seconde. sëriñ Tuubaa bi mu dem ci géej gi mag ñëpp borom Daaru Muxti lañ bàyyee waaye bi mu dellusee ñun déggun fu mu ko laaj fu mu leen laaj moo tax ñun ba keroog ñuy fekk sëriñ Tuubaa ci keppaaru borom Daaru Muxti rek. ndax borom Daaru Muxti ñi fi sut te raw fi te man fi borom Daaru Muxti leen taxaw jàngal leen taxaw yoon wi. mën naa ko tàmbalee ci sunu yaakaar tey ëllëg mooy Cheikh Mamadou Moustapha ba sëriñ bi di dem ci géej gi sóoratu Yaasin la ko bàyyi ba ñëw géej far ko def ba bàyyi ba dem géej far ko def Yaasin waaye ba borom Daaru Muxti di dem bi muy dem bi leetar boobee ñu doon wax naan sëriñ bi gën nekkatu ci àdduna te ki nga xam ne tey moo orienté waat yoonu murid ci jamono boobu mooy soxna Fatou Issa Diop nga xam ne ki gën a gëm sëriñ Touba moom mënees na koo jël mandargaale ko soxna Fatou Issa Diop loolu nag des ci rendre hommage soxna Fatou Issa Diop tey la 8 mars di bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel soxna yi journée internationale kon liñ ci mën a jàngate ci soxna Fatou Issa Diop bu ñu ko jëloon digganteem ak soxna Jaara rek jur ñuy jiggaani feneen Sénégal kon jigéen du fi soode wujjam ci ndox mu tàng du fi rey borom këram waaye du fi rey wujjam ndax ñañ nekke woon te yooyu dañ ko war di wax waaye mu les tuuti mooy Serigne Touba bu esegoon Cerno eseg Serigne Touba plan A borom Daaru Muxti plan B ñu jël A beeg B bi A bi mooy Ahmadou B bi mooy borom Daaru léegi kon bu yàlla suñu borom dogalee loolu soxna Fatou Issa sëriñ bi dayoo boobu mu amoon ak taxawaay boobu mu amoon ba ci géej gi ki la ko kaamil Cheikh Mamadou Moustapha fekk kaamil ñu taxaw nag ci Yaasin jooju ko borom Serigne Touba bàyyee Yaasin Serigne Moudou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ñoom ñaar ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ tudde waaye soratu Yaasin di yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon day teg telewaat ne maanaam Cheikh Mamadou Moustapha maanaam dafa donnaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko donnaat waaye ñun ñëpp tey maanaam tey boo ñeen leen ci gan keppaar ngeen yeewoo ci ngeen gëmmee ku leen jàngal ban na yar mu yee leen ban na jar mu yar leen ban na nër muy borom Daaru Muxti kon ñi fi raw borom Daaru Muxti leen jàngal te kenn mësta dégg yu ne xissa bi borom Daaru Muxti ko nettali diggante ba Sëriñ Tuubaa waaye loolu dañu delluwaat ci Bilal ibnu Rabah mas ngaa dégg benn hadis bu ne Bilal moo ko soloo wala boo ko déggee lu néew la te Cheikh Ibrahim raw ñëpp ba pare ne dégg la ko Cheikh Ibrahima Diop almasri yi waxoon rek maanaam ñëpp ay kàngam laay Cernoy Nganda bi kubara wallahi ndeysaan mooy ponkali kon waxtu wi dafa xat te waxtaane borom daaru xaju fi waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax di nuyu waa njaboot ak Serigne Abdou Salam Gom gépp keroog bu Seydina Omar génnee àdduna déclaration bi mu defoon rek doy na sëkk ci sarixatu aqiqa ak maandu ndax Seydina Omar 1920 la génn àdduna Serigne Abdou Salam gane àdduna 1920 am ak moom ñaari weer képp waaye keroog ba borom Daaru Muxti ñëwee dafa wax ne taalibe yi koo xam ne tuut tànk bi mën nga koo xaar toogal xaar ko koo xam ne mënu koo xaar na dem wuti sëriñ bu ko yóbbu ci yàlla ndax kat fa kullu man adama sayxan mursida fa sayxuhu saytaanu ay su xasada ñenn ñi toog am na ñoo xam ne ci mag ñi wallahi ci bis bi leen jaayante ci liirub ñaari weer ci bis bi leen jaayante ku ci mel ni Sëriñ Yuusufa Ñing ak juróomi mag ci bis bi leen jaayante ci liir kon loolu lañu tegtale mooy Sëriñ Tuubaa du kenn daal di wax ni jigéen bu dee sëy ci kër ba borom kër bi génn àdduna sëy ba tas na koy ñaanal te jàpp xiddaam te dem wutiwaat borom kër bu mu àndal jàmm yàlla kon loolu day tegtalewaat ci maandu teeg Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti kon daal ñun njabootuk Serigne Abdou Salam di njabootuk Seydina Omar maanaam liñ mën a jàngate ci bis bi mooy kontante ak mbégte bu yéen waa Bichri TV nag su ngeen ñëwee fekk ñi ci loolu ñu ànd ci mbéegam Bichri mi rek tubaarkàlla sant nañ bu baax di gërëm bu baax di ñaan yàlla fekkale ñu bis bi ay déwén bi barke Cheikhul Khadim télévision Bichri TV bi nag ñuy ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yàlla na dem ba raw ci télévision yépp ci àdduna ci barke Serigne Touba ndax ñun murit yi ñoo ko moom te ñun murit yi ñoo koy safoo te xasida ak Bichri gi ñu ko tuddee xasida ak Serigne Touba la woon goo xam ne Serigne bee ko moomaloon boppam kon nag borom liggéey bi murit saadix la te lii rek la Serigne bi bëggoon tubaab bi de rus na ci télévision bii rek ndax moom bu amul la mu bëgg lii du am li ko commencé télévision bii lépp tubaab bee ko defar composé ko te ba mu koy def wane ak Serigne Touba taxutoon
waaye buñ demee ba ki ko moom jël ko tuddee ko Bichri TV di mbindum Serigne Touba moo xam ne moom la Serigne bi doon tubaab bi doon tere Serigne Touba def ko ba tax mu yóbbu ko ci géej gi kon Serigne bi maanaam tey lii rek ndamul Serigne Touba la ci kaw tubaab bi waaxiro ndax wanaa ne alhamdulilah jërëjëf sëñ Saliou bég nañ noo ngi lay siyaare bu baax di siyaar mboolem njabootu Sëñ Abdou Salaam sëñ Omar di siyaar Seydina Omar mii fi nekk nga xam ne xalifaam la di seen mag di kilifa gu mat kilifa di ko baax di ko yërëme di koy dimbalee te yàlla tax di la siyaare yow itam nga xam ne ambassadeur nga fu ne ngay dem ci àdduna bi di yeesal ak di leeral liggéeyu borom Daarul Muxti jaare ko ci Seydina Omar sa maam waaye jaare ko ci Sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne mooy sa wayjur wu góor te bi muy ganee jamono aw turam la ëndaale ci loxoom Abdou Salaam loolu nag dara jala noo ngi leen di jox dig daje léegi rek ci yeneen numéro seen mbokk Achadul Khadim seqoon ak jotaay Serigne Saliou Gom moom Sëñ Abdou Salaam moom Seydina Omar Gom moom borom Daarul Muxti fii ci Daarul Muxti ñu doon màggal nisfu Saabaan di bis bi borom Daarul Muxti wuy jee woon Xadimi Rasul Xadimi taa ca Ndar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amanillah